sëñ Bara Ndiaye bu Walf mooy daganal ñàkk julli ñàkk woor. maam Serigne ñàkk julli ak ñàkk woor ci biir tasawuf la bokk. Serigne Touba itam terewu ko woon ñi ko daan def gis nga su fekkoon ne Serigne Touba da doon tere nit ñi ne leen julli gaa yi bañ sëñ Fallou dana xeex ak ñoom ba jóge fi sëñ Abdoulaye xeex ak ñoom ba jóge fi sëñ Abdou Khadir xeex ak ñoom sëñ Saliou xeex ak ñoom mosoo dégg kenn ku nekkoon kër Serigne Touba koo xam ne maanaam mas naa àddu ci yu mel nii te ñoo ko daan gisandoo ñëpp firnde ju wér ci ne sëñ Cheikh Ibrahima Fall yàggut 1930 la fi jóge nekk na fii sëñ Touba nekk ci kaw jamono muy dox ci ñàkk julli ak ñàkk woor ñëpp xam ko te kenn contexte wu ko loolu moom lu wér la am na doomi ab sëñ Mourou Moustapha Fall daw julli daw woor te sëñ Ibrahima ko jur yar ko fan la jëlee loolu bàyyi leen yi ngeen bëgg a teg nii bu dee ci tasawuf boo demee kër Cheikh Ibrahima Niass gii gis fa ñoo xam ne duñ julli duñ woor te ay tijaan lañ te tasawuf ci lañ ko jëlee am na boo demee ci waa kër Njàmbe Daaru yii fekk ci ñoo xam ne duñ julli duñ woor te ca tasawuf lañ bëgg maanaam li ma bëgg a wax mooy boo demee ci kër Cheikh Mamadou Kabir ay suufi lañ yoo xam ne faydu la ñuy woote ay tijaan lañ yoo xam ne dañuy wér di fannaawu di baqaawu di def wusool ak di egg ci yàlla di eggalee am na fa ab kuréel bu dul julli boo ñëwee ci ahlu Njàmbe dañ ci fekk ab kuréel bu dul julli boo ñëwee ci ahlu murit dañ ci fekk kuréel boo xam ne duñ julli dégg nga boo ñëwee ci ñaseen yi da nga ko ci fekk maanaam bu nga ko jëloon l'ensemble Sénégal ak ñi moom bokkuñu sëriñ bokkuñu fuñu jànge bokkuñu lu ñuy def te ñoom ñëpp dañuy dajewaat ci ay mbir yoo xam ne ñoom loolu da lay wóor ne maanaam dañoo nday ja ca lañ ko jëlee ñoom ñëpp loolu moom du waxee dara ay tasawuf nangam déet am na ñoo xam ne ci tasawuf lañ sukkandiku di gëm ne maanaam julli ak woor lenn la ci jaamu yàlla yi waaye nekkul mooy principal yi ay yeneen làqat yi def ba nga xam ne duñ julli duñ woor tey li wóor te wér mooy kenn mënta dajji moom ne Cheikh Ibrahima Fall ñàkk julli ak ñàkk woor Sëñ Tuubaa da cee d'accord kooku moom kenn mënu ko weddi ku ko bëgg a weddi dalaa neex waaye amul benn argument boo mën a teg ci taabal Cheikh Ibrahima Fall dëppoon nañ njaareem depuis 1915 1913 wala 14 nii mu daan doxee la daan doxee Sam Fall bii mu daa def la daa def nekkoon Medina Fall gii di ko doxal lu ko jiitu moom wóor ma ba xam daana dox waaye Medina Fall Cheikh Ibrahima ñam fa seexal ak ñam fa def ñëpp kenn du fa sa di julli loolu lu wér la Cheikh Ibrahima ndax nag da ko daan def ci maa tey wala ci Sëñ Tuubaa la ko tegoon na ma kenn génneel fu ko Sëñ Tuubaa tere wala ay waa këram tere xam nga bindu leetar sax di la digal ñàkk a julli wala loolu sax dafa eggut wóor waaye li wóor mooy Sëñ Tuubaa moom mi ngi woon njaareem xam ne Cheikh Ibrahima Fall mii du julli moo waa këram ci ñàkk julli la ñuy dox te terewu leen ko sëñ am di secret jàll nekkoon na biir kër Sëñ Tuubaa di ko def te kenn terewu ko sëñ ma paate silla àndoon naa ak maam Thierno di ko def te kenn terewu ko waa léegi nag lu ngeen bëgg a wax dégg ngeen ah sëñ Bara Ndiaye xaaral ma tegaat ko. maam Serigne ñàkk a julli ak ñàkk a woor ci biir tasawuf la bokk Serigne Touba itam terewu ko woon ñi ko daan def gis nga su fekkoon ne Serigne Touba da doon tere nit ñi ne leen julli gaa yi bañ sëñ Fallou dana xeex ak ñoom ba jóge fi sëñ Abdoulaye xeex ak ñoom ba jóge fi sëñ Abdou Khadir xeex ak ñoom sëñ Saliou xeex ak ñoom mosoo dégg kenn ku nekkoon kër Serigne Touba koo xam ne maanaam mas naa àddu ci yu mel nii te ñoo ko daan gisandoo ñëpp firnde ju wér ci ne sëñ Cheikh Ibrahima Fall yàggut 1930 la fi jóge nekk na fii Sëñ Tuubaa nekk ci kaw jamono muy dox ci ñàkk julli ak ñàkk woor ñëpp xam ko te kenn contexte wu ko loolu moom lu wér la am na doomi ab sëñ Mourou Moustapha Fall daw julli daw woor te Sëñ Ibrahima ko jur yar ko fan la jëlee loolu bàyyi leen yi ngeen bëgg a teg nii bu dee ci tasawuf boo demee kër Cheikh Ibrahima Niass gii gis fa ñoo xam ne duñ julli duñ woor te ay tijaan lañ te tasawuf ci lañ ko jëlee am na boo demee ci waa kër Njàmbe Daaru yii fekk ci ñoo xam ne duñ julli duñ woor te ca tasawuf lañ bëgg maanaam li ma bëgg a wax mooy boo demee ci kër Cheikh Mamadou Kabir ay suufi lañ yoo xam ne faydu la ñuy woote ay tijaan lañ yoo xam ne dañuy wér di fannaawu di baqaawu di def wusool ak di egg ci yàlla di eggalee am na fa ab kuréel bu dul julli boo ñëwee ci ahlu Njàmbe dañ ci fekk ab kuréel bu dul julli boo ñëwee ci ahlu murit dañ ci fekk kuréel boo xam ne duñ julli dégg nga boo ñëwee ci ñaseen yi da nga ko ci fekk maanaam bu nga ko jëloon l'ensemble Sénégal ak ñi moom bokkuñu sëriñ bokkuñu fuñu jànge bokkuñu lu ñuy def te ñoom ñëpp dañuy dajewaat ci ay mbir yoo xam ne ñoom loolu lay wóor ne maanaam dañoo nday ja ca lañ ko jëlee ñoom ñëpp loolu moom du waxee dara ay tasawuf nangam déet am na ñoo xam ne ci tasawuf lañ sukkandiku di gëm ne maanaam julli ak woor lenn la ci jaamu yàlla yi nga xam ne duñ julli duñ woor tey li wóor te wér mooy kenn mënta dajji moom ne Cheikh Ibrahima Fall ñàkk julli ak ñàkk woor Sëñ Tuubaa da cee d'accord kooku moom kenn mënu ko weddi ku ko bëgg a weddi dalaa neex waaye amul benn argument boo mën a teg ci taabal Cheikh Ibrahima Fall dëkkoon nañ njaareem depuis 1913 wala 14 nii mu daan doxee la daan doxee Sam Fall bii mu daa def la daa def nekkoon Medina Fall gii di ko doxal lu ko jiitu moom wóor ma ba xam daana dox waaye Medina Fall Cheikh Ibrahima ñam fa seexal ak ñam fa def ñëpp kenn du fa sa julli loolu lu wér la Cheikh Ibrahima ndax nag da ko daan def ci maa tey wala ci Sëñ Tuubaa la ko tegoon na ma kenn génneel fu ko Sëñ Tuubaa tere wala ay waa këram tere xam nga bindu leetar sax di la digal ñàkk a julli wala loolu sax dafa egg wóor waaye li wóor mooy Sëñ Tuubaa moom mi ngi woon njaareem xam ne Cheikh Ibrahima Fall mii du julli moo ko waa këram ci ñàkk julli la ñuy dox te terewu leen ko sëñ am di secret jàll nekkoon na biir kër Sëñ Tuubaa di ko def te kenn terewu ko sëñ ma paate silla àndoon naa ak maam Thierno di ko def te kenn terewu ko waa léegi nag lu ngeen bëgg a wax voilà yaakaar naa leer na de ah Bara Ndiaye la bu Walfadjri comme fii day daganal ñàkk julli ak ñàkk woor lu wax nag wax na ba wax benn wax nee na loolu moom ci doxalinu tasawuf la mooy ñàkk julli ak ñàkk woor wax jooju wax bu dëgg la parce que boo demee seen téere yi ñoom
ibnu arabi ñoom ibnul farid ñoom xalaaj maanaam kàngamu tasawuf yi mag ci loolu la ñuy dellu ñoom dañ ne am na fooy àgg ca yàlla bu la neexee mën nga bañ a julli bu la neexee mën nga bañ a woor ñoom loolu la ñuy wax loolu dañ ko bind seen téere mu leer nañ ñi kàngamu tasawuf laa lay wax nag xakimu tirmisi ibnu sabin ibnu xalaaj ibnul farid ibnu arabi tilmisaani xalaaj tasawuf su may dégg te ñu jàng téere yi xam nañu baax li may wax ñoom ñëpp dañoo nit ki am na fu muy àgg ci daraja ak degré su ko neexee bàyyi jaamu yàlla ñoom ñëpp dañ koy wax teg ko ci ay xam-xamu maarifaat xam-xamu yaqiin ak xam-xamu fanaaw ak xam-xamu wusuul ay kenn ay xaatif ak ay yu mel noonu ay yu kenn xamul loolu wax ju dëgg la wax ju dëgg la mais wax ji ay neen la nu mu nekkee ay neen mooy alxuraan ak sunna moo ñu xamal ni julli ak koor wàccul dara moo tax gis nga tasawuf problème la tasawuf da lay ñëw yàlla wax alxuraan la yàlla wax ci alxuraan yoon si laa wax ci sunna am na leneen lu koy teggi yàlla bu waxee dee leen julli dee leen woor non am na leneen lu koy teggi ku mu neex bàyyi julli bàyyi woor parce que yëg-yëg waaw da ngay yëg boobu nag xamoo jinne moo koy def ci yow xamoo seytaane moo koy def ci yow xamoo mais daal nee nga daal yow daal da ngay yëg tasawuf mooy da ngay yëg am na foyatu naa da ngay yëg ni yow àgg nga quoi plafonné nga yow am na foofu boo fa da ngay egg quoi da ngay plafonné boo plafonné rek jaratul ngay jaamu yàlla parce que plafonné nga plafonné bi noo koy xamee mooy da nga koy yëg da nga koy sentir ah diine daal mooy léegi li ngay yëg rek bàyyi ko waaye daw diine bu neex kan moo gën ci doomu aadama yi ku yàlla njëkk a jéggal bàkkaaram yëpp kan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla wala boog yonente bi yàlla sax yàlla ñun suñu xeet ku ñu tënk muy yonente bi yàlla da koo jéggal la jiitu ci bàkkaar ak la mujj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin na nga jaamu yàlla ba dee dikkal la yaqin foofu dee lay firi ndax arab day wax yaqin alquran day wax yaqin nam mu ci dee yàlla wax na ci beneen saar hatta ataana al yaqin inna naxuudu ma al xaaidin hatta ataana al yaqin mooy ay nit yu caaxaan di foo di weddi yàlla di xuus rek ba yaqin dikkal leen nag muy dee yaqin dee lay firi yenn saa si dafa julli ba feebar bi nga xam ne ci la deewee saxaaba yi dañ ko doon lëng kii jàpp fii muy soox di dem di julli ji comme julli wàccul yonente ba yonente bi faatu waaw am ci ay nit nag ñëw ne ñoom bu leen neexee julli teggeeku na leen da ngeen sëñ Baara Njaay lu mu wax moom da ko gën a dëggal nee na nekkul rek ci Baay Faal moom mu ngi fépp nee na soo demee ci taaliba ñàmb ci dëgg na taaliba ñàmb daara mooy yàlla yi ñoom dañ naan yow yàlla nga comme que yow yàlla nga am na dëgëram booy àgg si jaxasoog yàlla bu la neexee bañ a julli parce que yàlla du julli parce que yàlla la ñu war a julleel comme que yàlla la ñu war a jullil yàlla du julli te yow yàlla nga comme yow waroo julli yàlla yi loolu la ñuy wax taaliba ñàmb daara yi la même chose que côté ñaseen yi am na si ñaseen nee na ñoom dañuy àgg ci darajay fannaaw daraja yaqiin boo xam ne ñoom dañuy jaamu yàlla wér de def dóor seeni kurus ba am na fan dañuy àgg plafonné boo àggee plafonné nag bu la neexee nga bàyyi julli bàyyi war parce que plafonné nga lu wax ni lu dëgg la léegi nag Baara wax ji yëpp moom Baay Faal la mu bëgg a layal Baay Faal gi léegi mu layalee ko benn ne loolu tasawuf ñëpp a koy def loolu dëgg la indi naa argument yi ñaareel yi nag mu layalee ko ni Cheikh Ibra bañoon na julli te sëriñ bi xamoon na ko te terewu ko Baara moo wax de ci làmmiñu Baara lay waxee comme Baara ne saxal na ni sëriñ bi ànd na nangu na ñàkk julli Ibra Faal te considéré na ko te accepté na ko ma tegaat ko parce que man moom dama bëgg preuve quoi ko gars yi weddi rek la ñuy def. maam sëriñ ñàkk julli ak ñàkk woor ci biir tasawuf la bokk sëriñ Touba itam terewu ko woon ni ko daan def gis nga su fekkoon ne sëriñ Touba da doon tere nit ñi ne leen julli gars yi bañ sëñ Fallou dana xeex ak ñoom ba jóge fi sëñ Abdoulaye xeex ak ñoom ba jóge fi sëñ Abdou Khadir xeex ak ñoom sëñ Saliou xeex ak ñoom mosoo dégg kenn ku nekkoon kër sëñ Touba koo xam ne maanaam mas naa àddu ci yu mel nii te ñoo ko daan gisandoog ñëpp firnde ju wér ci ne sëñ Cheikh Ibrahima Fall yàggut 1930 la fi jóge nekk na fii sëñ Touba nekk ci kaw jamono muy dox ci ñàkk julli ak ñàkk war ñëpp xam ko te kenn contesté wu ko loolu moom lu wér la am na doomi ab sëñ Mourou Moustapha Fall daw julli daw war parce que Ibrahima ko jur yar ko fan la jëlee loolu bàyyi leen yi ngeen bëgg a teg nii bu dee ci tasawuf boo demee kër Cheikh Ibrahima Niass gii gis fa comme dégg ngeen
Baara moom nee na moom sëriñ bi moo ànd ci ñàkk julli Ibra Fall te loolu duma ko weddi loolu duma ko weddi parce que tamit ku dellu ci ministère bi gis yenn wax yu muy wax da ngay xam ni loolu mën na nekk waaye nag am na leneen ay contradiction leneen nee na sëriñ bi bind na lettre Cheikh Ibra ne ko del julli te tamit wax bu am solo nee na mboolee mi xalif yu mus a nekk fii yëpp amul kenn ku mus a tere Baye Fall yi ñàkk julli ñàkk war ñoom ñëpp dañoo ànd ci ñàkk julli bi ak ñàkk war ba joxe na exemple sax ci ay ñoom Serigne Saliou ak ñoom ñeneen ak ñeent loolu dëgg la mooy képp ku fi toog képp ku toog ci xilaafa gi ànd nga ci ñàkk julli Baye Fall yi ak seen ñàkk war mooy accepté nga ko mooy appuyé nga ko ba ku si mujj nii moom wax na mu leer nañ nee na Baye Fall yi dañoo am seen jagle ci ñàkk julli nañ leen ko accepté mooy ku toog fii xale bi nga xam ne moom moo toog jamono jii nii mu indi leen vidéo bi mu gën a leer live bi passé dugaloon naa ko mais pour mu gën a leer rek parce que tamit lu amul preuve rek lu amul preuve baaxul xaaral mu indi leen ko parce que preuve en appui bàlle bu tuuti ma indi leen fan la nekkati subhanallah bon gisuma waaw en tout cas képp ku mus a toog ci xilaafa gi ànd nga ci seen ñàkk julli amul kenn ku leen mus a tere ñàkk julli ak ñàkk woor ku mus a toog rek nangu ko loolu moom sëñ Bara lu wax dëgg la foofu mais sëñ Bara dafa bëgg a layal ñàkk julli beeg ñàkk woor sëñ Bara na ko sëriñ bi wax sëriñ mag ba na ànd ak ñàkk julli ka ca topp na ci ànd na ci mboolem xale fi ànd nekkul lu wër ay caaxaan la na ci mboolem ku mus a toog ci xilaafa gi ànd na ko mboolem suufee ànd na ci suufiyee yu njëkk ak yam mu jóg nga boole mboolem suufiyee yu mboolem tarixe yëpp ànd ci du tax mu nekk ay neen ñàkk julli ñàkk woor munoo ko layal comme sëñ Bara yëfër la sëñ Bara mi yëf lu mu wax nii dafa leer yëfër la quoi yëfër la ci ñaari côté yëfër la ci njibarkat la yëfër la ci daganal ñàkk julli ñàkk woor sëñ Bara na leer nañ ku daganal ñàkk julli ñàkk woor yëfër la kooku amul luñ ci masla borom xam amul luñ ci sikki sàkk waaw fekkee la ba muy wax lii ba muy wax màndiwul dara ko yéefar la xam nga njibarkat la masa njibarkat la njibarkat moom ñëpp xam nañu yéefar la njibarkat moo xam da ngay njibar naan da ngay jéem a def lu baax da ngay jéem a dëppale xol moo xam da ngay njibar pour tàqale ñaar yëpp a yam ndax njibar moo xam da ngay njibar pour defar islam dafa soxla nit ki nga bàyyi ko conscience am su fekkee bëggul benn affaire bàyyi ko conscience am mais ku la naan woon njibar buy defar baax na naan njibar pour dëppale ay xol bu fekkee moom xolam bëggul nag exemple ki nga xam ne damay njibar pour dëppale ñaar ñu xuloo ñaari frère yu xuloo kooku yow bàyyi woo ko ak conscience am kooku da ngaa jax-jaxal xelam mu def loo xam ne xelam bëgg ko looloo tax njibar xaraam ak njibar boo xam ne day takkale ñaari nit ñoom ñaar ñëpp a yam te Bara njibarkat la bu mag ñëpp xam nañ ko ñaareel bi mooy lu tax mu nekk yéefar mooy dafa bàyyi julli bàyyi war di daganal ñàkk julli ak ñàkk war non seulement bàyyi na ko mais da koo daganal te ku daganal lu yàlla aramal yéefar nga te tey ko waaw ku dul julli yéefar nga ku dul julli safara nga jëm yàlla moo ko wax ci alquran li yaakaar naa répétition lay doon wax nañ ko waxaat ko yàlla moo wax ci alquran xool waa safar ne leen maa salakakum fii saqar lam moo lay yóbbee safara qaalu ñu ne lam naku minal musallin daawuñu julli loolu benn la ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bayna rajuli wal kufri tarku salaat yonent bi nee na diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli ñaar ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ahdu allazi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafar yonent bi nee na kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli ku ko bàyyi yéefar nga ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na as-salaatu imaadu diin julli mooy fondement wu diine waaw comme diine fondement bi boo ko màbbee yéefar nga ñetteel bi yonent sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu maa yuqdaa bihi yawmal qiyaama as-salaa
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lu ñuy njëkk atte yowmal qiyaam moom mooy julli. saxaaba yëpp dëppoo ni ku bàyyi julli yëfër nga julli ñëpp ñoo dëppoo ni ku bàyyi julli yëfër nga am na ku ci wuute kon Cheikh Bara ku bàyyi julli yëfër nga na nekk sëriñ bu mag ba ka digle ka daganal bàyyi julli bàyyi woor yëfër nga ka ko daganal yëfër nga ak koo munta doon nekkal sëriñ nekkal xalif général koo munta doon ku daganal ñàkk julli ak ñàkk woor yëfër nga génn nga ci diine lislaam ak koo munta doon nag ak foo munta bàyyi koo génn nga ci diine lislaam waaw nekkal ka sos tariixa bi nekkal ka naaw ci asamaan nekkal ka përie nekkal ka julli ci kaw caru garab yëfër nga koo munta doon comme gis ngeen Bara Ndiaye xalaat bu mu yor ak kii bu mu yor fexe nag ba jaaree ci côté politique bu ba am benn tour pour mun a wax ay neenam fexe na ba jaaree ko ci politique parce que Sénégal tey dil bi nag instant yi dafa yomb de dil bi mooy ku bëgg am benn tour wala bëgg am benn buzz rek am na fooy dem for dóorkat yi bëri ñu ngi fay jaaree nag temps maa ngi dégg benn femme chanteuse boo xam ne yu bëri rek lay def xaw ma je sais pas Queen Biz moom it déclaré na parce que dafa ñoom xam nañ quoi jeu bi affaire dafa yomb quoi mais gars yi nag mënuñu comprendre parce que xam nañ ni am na foo xam ne boo fa faree rek taf voilà fa ngay mën a jaaree pour defar sa promotion fa ngay mën a jaaree pour après li nga bëgg nga atteindre ko quoi te loolu gars yi yeewuwul ci gars yi loolu ba tey mënuñu see yeewu quoi comme mu ngi noonu li yëpp ay waxu kasaw la yoo xam ne tegul fenn léegi damay mujjee ci benn booy boo xam ne temps yi dañ ko jël quoi temps yi dafa génn commencé baraj muy doomu Moustapha Sy bi ñu koy wax capitaine léegi xam naa duma sori ci moom tey damay def benn kii bu tënku rek benn apprécié bu tënku laay def ci moom su ma paree ma bàyyi voilà léegi am naa vidéo ñàkk vidéo bi dama koy répété di ko répété maanaam xale bi ci boppam moo daganal ñàkk julli ak ñàkk woor loolu xale bi ci boppam la. man lañ cee daf leen a jox jagle am naa ñi nga xam ne suñu borom daf leen a jox jagle bàyyi leen ak seen jagle bàyyi leen ak seenu jagle loolu nag man lañ cee